benn seen bii moo tax nga bëgg a fay forage bi wala nga bëgg cee sukkandiku ni da nga koy yóbbu labo li ngay yóbbu labo dina bari. yóbbu labo ngay liggéey ci Touba fekk suur dinaa la indi loo yóbbu labo. billahi wallahi suur dinaa la indi loo yóbbu labo. encore une fois. ci forage yëpp par exemple loolu def nañ ko bu yàgg. xam nga ne ñun am nga am nañ def xam nga ne xam nga ne am nañ li ngay wax nii bu fekkee toq bii moo tax nga bëgg ko yóbbu labo. du toq wuy ma sëñ Mbacke chaque jour di nga dem labo 48 forage yi 48 forage amul benn bu ci seen 43 forage amul bu ci amul mënta dem labo def nañ kon yëpp ay dem labo. ñu jël ci échantillon dem def ko analyse ñu ne ñu ndox mi kat baax na pour jëfandikoo wala baaxul pour jëfandikoo kon donc loolu moom mooy li nga xamante ne kat moo war a am parce que dañu aussi bëgg a taal forage waaye waloolaale askan wa saafara bu jun jàngoro dëgg yàlla amul lenn li nga wax Bamba dëgg yàlla da ko rafet Bamba lii moom da ngaa wax li fii loo xamante si ni mënu ma la ci bañ a posé question boo demee Mariane le 6 si ginnaaw ko seen blaat say ab teewoo nga fa toj teewoo 200 la nekk ca bataxit ba ma nga ca biir defoo leen benn analyse boo ngeen waxee ni lii kon faaw ay analyse am loolu man daal sama xel. li nga wax nii maa ngi ko dóoru dégg am na 2 ans suñ ko dégg danañ wax waa maa war xamati ne leen dem leen ngeen defar ko ñaari at daal na ko suñ ko defarul ba defaruñ ko ba yëf yi di bëgg a kii bu boobaa nag ñuy wuti pexe pour dem defar ko yi ci sura yi ci sura tamit nii may waxee yow gaa yaa nga fa parce que duñu leen ko wax ñu dem ba kii ci man fu ma toll bu ñu def li ñu naan bu ñu def digression c'est-à-dire ci lii la ñu ne nañu wax ci lii voilà lii nag laa bëgg yéen ndax lii toq lii di toq yii xanaa war ngeen ci am pexe waaw leneen feneen ci dëkk bi bari na ci loo xamante ne teguwul ci yoon ñun ñëpp dañ ko xam ñu koy wax lu bëri yoo xam ne teguwul ci yoon ndax fàttub seen moo gën a yomb lii ñu fi def fàttub seen moo gën a yomb lii ñu fi def kon bu gisee muy seen danaan kat mi ngi seen ñu ko ñu waat kilifa yi yéen yabaloon fii ñu doon liggéey ñun leen gis nañu seen bi ñu fexe nañ ko fàtte ndax parce que lii ñu fi def nii moo gën a jafe fàtte seen bi waaye seen duñ ci sukkandiku ni forage bi tàkk duñ ci sukkandiku ni day lor nit ñi nañ ci sukkandiku ci leen fi defar moo gën a metti fop seen bi ñu jéem a saafara seen bi mu saafara seen ba pare nii mu def nii bu ko mënee defaat ko bu nu doyloo ñun ñu ko fàtt ba seen natul mu doyloo ñu bu nu doyloo mu defaat nii mu defaat ñu taal forage waaye forage bi moom lépp lu mën a wax lu dul taal ko kenn mënu laa dégg léegi sëñ Mbacke loolu moom mooy li am ndax parce que du ñun ñoo bëgg ko taal forage du jëmmi Touba ci kanam bi sonn fi moo bëgg ñu taal forage waaye askan wi nekk fii mënuñu amam ndox camion bu nu woo mënu ko mënu maa ñëw fa damay foncé benn camion nu ngu fee ñëw même fekkoon camion seet nu ngu noo dem ba seen budu kër leen mayam ndox amul problème waaye benn camion boo woo Touba ci kanam ak ñëpp a ci am camion Touba ci kanam dañ lànk duñ fi nu ngoo ñëw offre gi seen camion yi fii lañu yem nu ngu noo dugg ci koñ yi camion yëpp ay lànk benn camion benn safoor nu ngu la jël risque dugg si fi mënuñu leen a mayam ndox mënuñoo taal forage nag loolu dafa mënta nekk ay doomu aadama la faaw ñu naan kon solution faaw mu am seen bu ko ñoom offre mënta jël sarse defar ko nan ko bàyyi Touba ci kanam ko commencé ñu àggale waaye defar ko mënta ñàkk loolu laa mënti lu may wax man li ma ci yokk lenn kese la peut-être mooy li sëñ Mbacke wax fii laataa kenn di ka tàmbale fii man maa fi ñëwul sama bopp amul kenn ku ma fi jiitu fii ba fi lii amee kenn ku ma fi jiitu conducteur baa ngi na le ba léegi maa ngi vidéo yi peut-être dama ko médiatiser mais maa fi jiitu xuus dugg ci biir fii nii kenn jiitu ma fi beneen bu ci topp mooy li ma tàmbalee wax sànq fële ca mbooloo ku la jox ndékki jox la añ bu la diggee reer nga mu ko gëm joxe indi camion citerne teg bâche di ko duy tout le temps moo gën a metti fuuf taal forage bu ñu sañoon forage bi tey dañ koy taal waaye tamit aussi bu ñuy jox askan wi ndox lan la jox ndox wu sell woo xam ne bu ñu tëddee nelaw ñu nit bu ñu tëddee nelaw waaye jox leen ndox moo xamante ne leer na ne kat su leen ko joxee après mu am ay jàngoro wax dëgg yàlla loolu bu ko defee keneen da koy jël décision mais Bamba Sarr moom du ko jël décision te xam naa ne keneen ku xam lu ci ndox lu ne wala boog ku xam lii nii risque sanitaire yi ci ne doo jël décision di taal forage bi te ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët même bu doon suintement moom mooy siit mi ngi di jàllaat wax nga ko nag wax dëgg yàlla yéen a engagé woon wax dëgg yàlla di leen ci rafetlu encore une fois pour defar lii ba mu étanche yaakaar naa ko wax nga comme ni nga ko waxee ku mën a empêcher lii nii ndox mi bañ a dugg kon si kii ni nga ko waxee tey lii senn waru leen a të kon nañ ko àggali ba nga xamante ne du senn dara du dugg ci biir ma ñëwaat personnellement ñëw constaté ko. maanaam jour bi ñu ñëw di defar. waaw jour boobu da nga yendoo ñun fii. waaw ñu pare nga xuus ak ñun ñoo xool. wala ñuy defar nga taxaw assister nga ne nii la parce que tamit ay bakkan lañu. lii câble haute tension la. jour bi ñu fi ñu liggéey def nañ fi une semaine c'est du coupure courant une semaine laa la
du dimanche au samedi. loolu erreur la. dëgg la dafa war a samedi lañ doog a coupé coupé courant te normalement dañu waroon woo Senelec ñu génne compteur aj ko si kaw fële ñu bañ liggéey ba pare ñu déclenché waat courant parce que lii kii tey bay dugal fii loxoom on sait jamais gaañu-gaañu bu amee bu ko électricité ñu fi taxu ñëpp dañuy faatu loolu dëgg muy un deuxièmement mooy forage bi nekku ci responsabilité Touba Ca Kanam yéen ci seen responsabilité la forage bi def naa yéen a ko creusé yéen ko liggéey ba mu toll fii lii Touba Ca Kanam bu ci dugalee loxoom yéen a ko demandé OFOR bu ko OFOR demandé wutoon Touba Ca Kanam du mobiliser ay moyens yaa ngi jaawale ne non OFOR musul demandé pour dëgg ma Touba Ca Kanam def lii Touba Ca Kanam moo ne daa bëgg a jéem ñu jox ko autorisation mais OFOR musul demandé kenn OFOR kay moom la mu bëgg a def dana ko defal boppam muy fexe ba liggéey fii liggéey mucc ayib mais Touba Ca Kanam ci boppam moo ne kat damaa bëgg buñ doon xaar waaw OFOR wax dëgg yàlla waaw mais d'accord naa ñun non buñ doon xaar OFOR mais fii nii waxuma la xaar OFOR ak koo mën a indi ma la waxee dëgg li ngeen def moom wax dëgg yàlla rafetul bu koy rafetul mais tey jii fi mu ne nii mooy li ma wax rek li nekkoon défi bi moom mooy fexe ba lii étanche dara ne du dugg ci biir mais ñun constaté nañ ñun ñëpp teg ci suñu bët mais problème bi fa laa démarré sànq bu ñu wax ay Touba Ca Kanam ak ay OFOR ak nangam cadre bi la ñuy wax. fii boo leen ko tàmbali ngeen ko gis nañ ne kat am na lu ñu war a mottali ngeen mottali ko am na kuñ fi teg li nga wax d'accord naa ci courant bi moom dañ ko war a arrêté loolu mooy dëgg kuy liggéey courant war la jege. nii courant bi dox ci biir ndox mi sax dafa baaxul day wax dëgg kon nag donc loolu la léegi nag bu ñu paree ñu dem ci mbooloo mi. vraiment ñu wax ak askan bi. léegi ñu tënk foofu ñu wax. léegi dañoo bëgg comme Touba Ca Kanam ñoom seen bi moo leen fi dese pour ñu pare dinañ ko jébbal dinañ ko wax suñu kilifa xamal leen kat seen dafa am pour war a defaraat waaye yow OFOR li nga xamante ni moom la wax ni mënta ñàkk commencé ko tey mooy ndox mi dafa naa wax la Bamba ndox mi nga wax ne da nga am foo koy saytu ji ba xam baax na am déet man nga commencé dem saytu ji tey. waaw sëñ Mbacke dafa naa am tant que pare wuñu saytu ndox mi moom. ça va faire un mois. non déglu ma forage fonctionne. ndox pour saytu ndox mi dafa naa wax la Bamba dafa naa wax la gis nga dafa am loo xam te ni yaa ngi dégg dafa am loo xam te ni ñun ke benn seen bii moo tax nga bëgg a fay forage bi wala nga bëgg cee sukkandiku ni da nga koy yóbbu labo li ngay yóbbu labo dina bari yóbbu labo ngay liggéey ci Touba fekk suur dinaa la indi loo yóbbu labo billahi wallahi fekk suur dinaa la indi loo yóbbu labo encore une fois. ndox par exemple loolu def nañ ko bu yàgg. xam nga ne ñun am na def xam nga ne am na li ngay wax nii bu fekkee toq bii moo tax nga bëgg ko yóbbu labo du toq wuy ma sëñ Mbacke chaque jour di nga dem 43 forage yi ngay wax 48 forage amul benn bu ci seen 43 forage amul bu ci am du mënta dem labo kon ñëpp ay dem labo 43 maa ngi laa dinañ ànd dem yëpp la ñuy génne seen tiwo central yi seen ci dëkk mbalit nekk ci tiwo yi kii pax yi ni gas màggal di ci def sibrit mi di toj tiwo yi sibrit mi dem ci biir ndox mi nit ñi di ko naan ndox mi nu mu tudd liñ ciy def déedéet dafa am loo xam ne dafa am loo xam ne xam naa ko li may wax daal ñun li la wax dafa leer man itam aussi dama yónni lu baax d'accord nan waaye bu fekkee lii nga wax nii day dem labo billahi wallahi dootoo liggéey dara du dem labo ndax chaque jour na la indi loolu yóbbu labo loolu moom leer na chaque jour di nga dem labo non réseau bi ci boppam Touba réseau bi ci boppam Bamba wax dëgg yàlla ndox moom du qualité ndox Touba du qualité kamb yi ni gas maaga di ci def sibrit mi nit tellu tiwo ba toj waaw mais loolu ñu jël sibrit ma def ca muy seen noonu lañ koy bàyyi bu màggal ba pare nit ñi di ko naan waaw loolu lañ wax segam demoo leen labo yéen a koy tolloore lii war ngeen ko mën a tolloore baax lu tax dem ngeen labo nag waaw mais li ma wax tax ngeen fara dem labo encore une fois sëñ Mbacke Dieng tax ngeen fara dem labo xam ngeen ne sibrit mi baaxul ñun forage yi ba pare ngeen bàyyi ko noonu di romb bax gi gis muy senn nekk fii ci Touba def nañ am nañ analyse def nañ ci ay échantillon def nañ ci yóbbu jël échantillon bu yëpp dee forage bees yëpp li ma wax dafa leer waaw bu dee forage bees bu bees ak bu màggat ak yëpp te bu buñ ko mujjee def yàggu ci contrat bi bi koy gas te cee bokk loolu lu ñuy mujj def yàggul dara waaw def analyse forage yëpp boo bëggee mën na boo ñu bindee ñu jox la ko ñun amuñu lu ñuy nëbb forage yëpp def nañ analyse am yëpp bu bees ak bu màggat ak bu lépp boo ko li non def ngeen analyse bi waaw kon waaye dama ni la ca ne loolu moom réseau bi la ca nekk forage la ca nekk xam nga yow yore gestion du réseau bi du ñoom ñaata fa non section réseau bi non maa wax ma mais kif c'est kif daal la